na yumkinu di jappani luqya ka sa dajje jam buñu yalla buñu wax doomu Osman lol doyna xana seyni hadi ken werante wu talube la doomu seydul hajj may la way dafa kagne ba am li mom tijane ibnu baba ba seydul hajj mari mbokam ma genné aduna marsiya ba dafa ne badrul kamali wa misbahul huda afala tardawna ya khayra qawmin bil qada afala weru matna afala suukhna afala tardawna ndax du ngeen geureum def defu yalla ya khayra lora yen gën yi nga xamne ken yene gën ci nit yi badrul kamali wa misbahul huda afala tardawna ya khayra qawmin bil qada afala واسود ليل الصفا لما اختفى وعفى ما للورى من محل في القرى وخلا مهلا النعي نعى الامام للناعي فقلت له هلا عطفت عليه العلم والعمل مهلا النعي فيك الترب فهت بما من اجله كل شدو في الحشا دخل مقالك المر لا اصبحت ذا فرح من الهموم به ألبستنا حللا نعيت خير إمام كان يرشدنا وكان يمنعنا الإضلال والزلل تقول في جانب بينك دوننا ريومي نقول شيء سما الله وكان لك سنغال سودي لك نغم غر الدين أمنا تدار سمو غوخون نخ واركو من نير فاج سما بير لانكو وارسوت جخلو ونخمو بانيا فاج ونخمو بانيا تاك lor rek la waxe waye du ciage ni man mayir man damay wax ne ñepp nañu jitu aduna ci gannaam pour nit ñepp andono nek jam dana lolu mom lay doxal ci sama digante ak mbokk yi sama digante ak njabot seydul hajj malik sama digante ak jaamu yalla yi ki ma xam ak ki ma xalmu gourmet bi chrétien bi abdul aziz dafa bëgg am ak ñepp jam ndax mo am jam yalla defuma ko nak ngir jënd ci aduna dara lima yalla defal doyna seuk lo don ab julit kudisa serigne cheikhouna tidiane kudisa baye seydul hajj malik yakarna li ki suma gor gor lo ci dol rek dana mana def waye suma ko yakhé nak duma del fet njurel gi jarignul dar ndax amna ñu